mes gars, mes amis, c'est Rita paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne ah. Man daal sénégalais yi ñoo bëgg lu yomb. Yow da ngay jur sa doom irresponsable abandonné ko bàyyi kaak ndeyam muy toppatoo di jënd yére di yëkkati di teg ba xale bi màgg ba tekki dara yow daal nga jóge fee rek ñëw naan ah kii sama doom la di déstabiliser vie wu jàmbur et père delluwaatal fa nga jóge woon de loolu mun ta nekk de bàyyi leen irresponsable jur seen doom yi abandonné leen ak seen ndey ñuy juggo ka daanu di jug di yëkkati di teg seen baayu jitle yi di leen toppatoo ba ñu màgg yow yàqati mu laa naa nga xëy rek génn naan kii sama doom la fu ngeen ka teg ah parce que xale bi màgg na tekki dara xale bi bu fi doonoon ab dof tey ñaanalu ma ko yàlla wala mu doon fi leneen est-ce que di nga génn naan yaa ko jur mais yéen parents yi bëgg ngeen lu yomb de parents Afrique yi bëgg ngeen lu yomb du ngeen lijjanti seen doom yi di takk ay jabar di teg irresponsable du yére du dàll du dara lu ngeen di jëndal seen doom yi école sax du ngeen leen fa dugal alxuraan du ngeen leen ko jàngal yow daal yàqati mu laa naa nga xëy rek xale bi màgg daal doon fi dara nga génn nag di jooy laam dee korkodine balaa maa dee ñuy jooy laam dee korkodine waa xale bi kay sama dooma maa ko jur képp ku ko baayoo ku ko mënati baayoo tamit doo baayam maay baayam yéen a bëgg lu yomb dëgg sénégalais yéen a bëgg lu yomb ngeen teg ko fan loolu doom nawle la boo ko juree danga koy aar yiir ko di ko sàmm boo ko sàmmulee nag ba keneen sàmm ko ba mu màgg nga war a am sa ngor am dignité ak personnalité te toog fa nga toogoon ba mu doonee xale yëf yay metti yaay ja di jug di daanu waroo génn naan sama doom la fa nga nekkoon delluwaat fa te toog fa nag divormation laay bañ ala kama sa ala naxira atoy sa sabali bref Sénégal daal moo neex Sénégal ngay nekk bëgg vie facile di takk say jabar yu bari di tekk doo stable say doom doo leen lijjanti doo leen toppatoo am na parents yoo xam ne ay baay yoo xam ne ndekki sax duñ ko jëndal seen doom yi waxatuma yére ay baay yoo xam ne ndekki sax duñ ko jëndal seen doom yi waxatuma yére yow daal nga toog nag njàqati mu laana yow nag yow laay wax nag yow pawlish Mbaye melal ni Viviane doonal xeer bu la dara déstabiliser ci sa vie xoola lu ñëw ci àddina affronté ko bu la dara ferege ñente na nga doon dundee dund ko parce que nit ñi nag dañuy déstabiliser vie wu jàmbur déstabiliser vie wu jàmbur weesuwul nga nekk ci sa nafsu bakkan ba xëy génn rek kenn musulaa gis rek nga jékki saane jëmmeet ñëw ci kanamu nit naan maay sa baay loolu du déstabiliser vie wu jàmbur àndal ak xolu muñ te mel ni Viviane doon xeer lu ñëw affronté ko bul jooy bu la lii déstabiliser bul def dara sama vidéo nag bere fag yaa xayti mu laa naa sax waru ko woon a am doy na waar